salaamaaleykum sama gars yi dal jàmm sa canal Family 221 TV comme nuñ koy faral di defee gars yi kontaan nañ ci yéen kontaan nañ ci patriotes yi kontaan nañ ci militants yi kontaan nañ ci sympathisants yi gars yi à chacun son bracelet à chacun son bracelet ku ko dégg ku ne rek mooy ku nekk ak sa bracelet ku nekk ak sa bracelet lu muy wundu nag mooy ni que ku si nekk na nga dem jëndi bracelet yi nga xamante ni njaay mi tàmbali na 1000 francs dong kese la 1000 francs képp la. te ngeen éviter nag di ko jëndee feneen fudul siège yu Pastef bracelet yi éviter leen di ko jëndee feneen fudul siège yu Pastef suma gaay yi wala bokk ku mënta dem si siège bi wooteel si numéro yi gis ngeen numéro yi 77 951 78 81 77 951 78 81 wala le 77 614 12 82 77 614 12 82 gars yi bracelet Pastef la ñu wax kon képp koo xamante ni gis nga sa bopp ci projet bii di projet Ousmane Sonko képp koo xamante ni pastefien nga képp koo xamante ni militant nga képp koo xamante ni simple sympathisant nga sa waay 1000 francs dong la demal gaaw jënd sa bracelet takk waaye nag moytu leen bu ngeen di dem di bindu ji comme que si jamono yi bindu la ñu ne moytu leen di yóbbaale li nga xamante ne mooy bracelet bi ci centre yi ngeen di bindoo wala commission yeeg wala yooyu. parce que kenn amul droit booy dem di bindu ji di yóbbu lépp loo xamante ni dafay mandargal di fii nga bokk wala fële nga bokk même bu dul loolu sax yéen xam ngeen suma gars yi dem ngeen jël bracelet yu yóbbaale ko ñu am na ñu def ak yéen kon gars yi mi ngi noonu à chacun son bracelet ku nekk ak sa bracelet ñu gaaw woote ci numéro yi wala boog dem fi nga xamante ni mooy siège yu Pastef wuti bracelet waaye nag ñun waa diaspora bi yitte woon nañ ko trop na bracelet yi ñëw ndax ñun waa diaspora bi yitte woon nañ ko yónnee nañu njaboot geeg jarbaati yeeg bokk yeeg ànd jàmb yi dem nañu jëndi waaye yónnee leen ñu en retour ndax ñu nit ñu fël-fëlaale ci bracelet respectez à vous respectez les amis wala